ay waay ma ne la nguur gi na bàyyi wax ji tey liggéey na bàyyi wax ji tey liggéey sëñ bi defe nga ne lii sëñ bi kenn amul foo jaar lii ñaaw na nguur gi ne bàyyi wax ji tey liggéey fii fi mu toll nii kenn xamul fan la ko xam fii fan la ci àdduna fii kenn xamul fan la sëñ bi ku leen waxoon sëñ bi fii dana taawee nii sëñ bi ak fii koñ bi ni mu rafetee woon sëñ bi dàqoon ci fii fan la fii kenn xamul fan la sëñ bi na bàyyi wax ji kii bi bu nguur gi na bàyyi wax ji tey liggéey nay liggéey. Kër Massar li may waxee wala moom xam nga affaire ça devient des cinéma quoi on va dire parce que population mënuñoo dund chaque année si lii inondation war naa mën a jeex gis ngeen ndax gis ngeen vitesse gis ngeen Kër Massar la Kër Massar gis ngeen vitesse ndox bi di jël soo deful ndànk sax da ngay daanu maire bi il n'a jamais mis les pieds ici mu su fee teg tànkam te pourtant ñi Kër Massar yi bokk dañuy voté xool leen da ngay jënd sa kër da ngay mujjee découragé ñoom ay kër yu rafet lañu yor c'est-à-dire que kër yi nekk seen gox yooyu justement rek pour ànd ak askan bi ñun li ngeen dund moom la ñu dund alors que ce sont des mensonges ñoom am nañu kër feneen ak feneen Kër Massar lañu nekk nii quartier Tawfekh 2 te nag li nga xam ne mooy soo passé au champ bi si ginnaaw li nga xam ne mooy dendal cité pénitence ñoom nag nee nañu amuñu maire un Moustapha mi ngi kii introuvable qui fait le tour des plateaux en disant que waaye Kër Massar léegi voilà les résultats quand on ne travaille pas ici nii lay mel te on sait que bel et bien les maires ne travaillent pas te Moustapha Mbengue moom bokk na si maire yoo xam ne on peut dire même quartier bi ñoo ko wax nee nañ Moustapha Mbengue mosu fee teg tàngam quoi ñu amuñu maire en fait te pourtant ñoom fii la ñuy voté gis ngeen inondation yi ñoom ñooy wër télé yi jël seen moto pompe di maye récemment j'ai vu beneen maire ku bëgg a doon maire xaw ma Assom Diatta xaw ma lan ak lan qu'est-ce que xaw ma lan lay def jënd ay moto pompe naan pour soulager la population vous pensez que comme ça vous allez soulager non vous ne soulagez pas la population li ngeen def xam lan la xam li ngeen def ni lan la c'est juste rek lii ngeen def lenn kese la mooy population am benn genre reconnaissance ne ba ñoom ba taw bi amee yéen a andi seen moto pompe pour jël carte population bi jaral na ne nag lu ne raison pour laquelle moo tax ngeen di jënd carte yi di jéem a jënd ay moto pompe pour soulager ngeen foog ay moto pompe yu jar ay 500 000 ay 300 000 moom mooy dindi ndox bi c'est pas ça assainissement moo koy dindi c'est-à-dire que ça doit cesser lii moo war a dañ complètement lii moo war a dañ complètement lii moo war a dañ lii moo war a dañ complètement lii moo war a dañ complètement lii moo war a dañ xool leen da ngay jënd sa kër tu investis des millions ñoom ñu toog ñu leen jox ay budget yoo xam ne ay milliards la du ci liggéey dara soo waxee ñu ne non benn moo la ñu am muy compétence bokkul sama compétence lii moo war a dañ lii ok gisee naa ne am na urgence maa ngi demaat nii Camille Bass wax nañu dëgg dañoo sonn Zigo Macky Sall bi fi bëggoon romb léegi dans 30 minutes ndox mi day jeex suñu papa yi nekk si biir sonn ñu leen di jàppoo di leen génneel ndox mi loolu du yoon ak suñu maire man dëggee ma fi mais dama gis fii ñoo xamante ni dañoo sonn man oto laa duggoon mais boo ñëwee gis ñu baare yoon bi dama far ànd ak ñoom si loolu man Kër Massar laa doon def mais liñ nekk ni seen droit la am nañu feebar ñu nekk si donc mënuñu faju léegi Macky Sall bi bëggoon jaare léegi dans 30 minutes bu wootee ndox mi wàcc te quel est le problème nañ jàppale gars yi ndox mi wàcc ba dañoo sonn te milliards lañu gars yi ne def nañu 20 milliards ana milliards yi ana milliards waaw kër gaa ngi nii waaw buntu kër gaa ngi nii waaw chaque année ni la ñuy dundee ndox mi nii chaque at jëkko fekk am na jëkko toog nga taxaw ndox mi ñu koy dundee nii ñu ngeen di kon baa ngi nii kenn amul foo jaar chaque at nii lañ ko dundee gis ngeen fi ngeen di jàkkaarloo bâtiment bii ngeen di gis bâtiment bii nii nekk en construction étage boobu noonu ngeen di gis
annexe mairie Diamaguène Sicap Mbao c'est-à-dire ñun on est en phase structure communale et même ñi nga xam ne ñoom ñoo moom structure boobu noonu ils ne sont même pas capables ñoom ci boppam ñu mën a gérer inondation yi alors que c'est tout à fait ñu ngi jege leen nii tout près bâtiment baa ngi nii mooy fi xale yi nekk noonu si ginnaaw terrain basket la mi ngi noonu taa ci ginnaaw fi ko topp aussi foofu am na fuy taa la ça fait plus minimum ça fait plus de 20 ans mi ngi taa 20 ans je vous dis 20 ans mi ngi taa léegi nag lii moom ça doit dafa war a jeex quoi dafa war a jeex je vais pas mâcher mes mots il faut que ñu wax non seulement avec l'État du Sénégal mais aussi ak la commune de Diamaguène Sicap Mbao ñun on a des ñoo xam ne ñoo ñuy jiite fii structure communale baa ngi nii en face de chez moi annexe mairie la mais wallahi laa la wax fii nii daanaka buy wis sax muy taa mi ngi nii terrain basket baa ngi ne fees dell bu ñu leen waxee dafa lijjanti leen inondation yi ñuy defar ay place publique ak yi defar ay annexe mairie rek fii nii canal moo nekk ci kaw nit ñi gis nga ki sol yére bu weex yi fi muy jaar noonu canal moo nekk ci kaw canal lay jaar canalisation yi ça ne sert à rien du tout au contraire dafay yokk inondation koñ baa ngi fees dell kenn mënul wax des années chaque année ñu indi ay milliards bu ñu indee ay milliards ne waaw dañuy defar inondation chaque année même discours bi lay doon bu weesoo après ñu fàtte après ñu bëgg a wax ne lii nii dafa amal njëriñ mais non ça doit cesser ak lu mën a xew ça doit cesser di mënul continuer ñun nag dañ ñàkk fayda bu ñu waxante dëgg ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi ñu nekk ci ñoo ñàkk fayda parce que ñun ñooy permettre politiciens yi ñuy récupérer seen xaalis di ko yóbbu ci campagne yi bu ñu ñëwee ñu jox la ay 1000 francs 2000 francs 5000 francs ak ay touches nga topp seen ginnaaw bu weesoo inondation yi ñëw ñu fàtte la chaque année ñu kaas ko su weesoo un mois après nit ñi fàtte ni inondation amoon na année dernière je me rappelle lu nekk nit ñi wax nañ ko ba mu weesoo 2 jours 3 jours après nit ñi fàtte ko demaat ci beneen cas c'est trop après bu ñëwaatee mu sonal nit ñi fii da ngay dem ba foos sa foos sax doo ko mën a ŋàcc billaahi wallaahi démb ba ay minuit ñi ngi fii lañ nekk di ŋàcc ba ay minuit fii nii doo xam nooy def mi ngi nii. ñi dañuy traverser en charrette dañuy traverser yéen a ngi gis noonu femmes yi di traverser en charrette fii ci tableau Tivaouane yéen a ngi gis femmes yi noonu en charrette voilà situation bi te ñu ngi nii tout près benn ba bassin bi ñu ngi nii tout près de nous mais bassin bi amul fi benn njëriñ amul benn ya ndox bi ak moto yi ci kaw lañ ñuy jaar yéen a gis nii mais fii dafa nekk foo xam ne tey jii maanaam fi nekk pour ndox mu jógee chaque instant war ñoo xaar ba toll ci situation yëpp bëgg a jóg wala muy maire ak muy keneen ak man Cheikh ñi ma xam sax fii tam ñëpp xam nañ man dara nga laaj mais nag def ma ko pour nit ñi pour am koom-koom wala ne man lu may def sa yàlla taxul du ma ci sori man ko dul bàyyi xel laay jëf yàlla suñu dëkkuwaay rek pare ndax fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee waxuma sax ndox mi sax mais ma gis nit di taal sax war maa mën a toog ba ma war a ba këram jàppale ko fi yàlla tax mais fii gars yi fi nekk ni mooy loolu seen bopp donc lañ nekk bala ñu laa woo sax ñu dem ba nekk ci situation yoo xam ne yow mi daa nga ci jàpp ñu xam ne bi daa xool la jaax nañ ñu woo la lii day xew ci suñu kër yi fees dell gis nga ko amuñ fuñ toog amuñ fuñ taxaw néegi nag daa fees del kër yaa ngi nii néegi daa fees del fi mu ne nii moom sonn nañ torop gis nga ko gis nga waañ baa nga ne daa fees ñu nga ko fee ya ngee fees del fi mu nekk nii moom dañoo jombi ku ñu dimbale rek lañ bëgg gis nga kër yi néegi yaa nga ne fépp ndox la kii moom kër gi nag gis nga ko xale yaa ngi nii ñu ngi nii taxaw billaay waaw billaay waaw yow soxna si fii nga dëkk man déedéet ci ginnaaw kër gi nii mbaa sa kër melul nii foofu daa indoone kay billaay wallaay mbaa amoo ay xale kon añ kay sonn nañ añ sax mënuñu ko togg ndax ndox mu bëri ndox mi bëri na billaay ca suba lañ gëj a lekk bëri na waaw xale yaa ngi nii gis nga ko kër gi yëpp a indoone